Xelcom audiovisuel. Xelcom audiovisuel. yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe yi bu ngeen gisee fii ñu taxaw nag fii mooy kër Serigne Touba gi nekk Touba Inca nga xam ne fi la kii ñu taxaw di sëñ Modou Sakhir Diop yor daara ji nga xam ne mooy daara alxuraan yi nga xam ne fi lay jàngale tout temps yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Inca ñu ñëwoon nag tey fii ci daara ji sees woon ko ngir waxtaan ak moom ci liggéey bi doxalinu liggéey bi ak nu muy jàngale xale yi bu ko defee ñu teewlu ko rek bu ko defee mu am ay kàddu yu ci sànni bu ko defee ñu def présentation bi rek mi ngi nii taxaw moom ak tout tànk yi ñu ngi fiy dajee nag bis bu nekk bu 6 heures jotee ba 8 heures ci ngoon bi àllarba gi daanaka la ñuy dallu bu ko defee chaque jour nag nii lañ koy defee di fi ñëw bis bu nekk di jàngal xale yi ñu bëggoon nag moom ci boppam mu am ay kàddu yoo xam ne dana koy sànni rek ci liggéey bi bu ko defee ñu mën a continuer bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñun mbokk taal yi mbokk julli ñoo leen ziar di leen baal xaq di leen baal xaq di leen di ñaan seen Sidi Moxtaar bu yàlla fi loolu te ñu ko bëgg di seen baax yegg comme ni ko sëñ Pam Mbengue waxee rek daara yi moom ñu ngi koy def moom nekk fi ni Touba Inca
kër Sëñ Tuubaa gi léegi ñoo fi teew ñu toll juróom-benn waxtu ba juróom-ñetti waxtu di fi nekk tout tànk yi di leen jéem a xamal liggéey ma di leen jàngal si luñ jot a xam rek si luñ ñëw ci xamal bisimilah. ndax ñu ñëw kii moom mooy si Mouhamed moom si daara ji la nekk moom léegi di Sëñ Fallu moom soxna Ami soxna Jaara ak soxna Binta ak soxna Anta soxna Fatou Mbaye soxna Mama Fatou Amin ak soxna May sëñ Xaalis ak Mbay ak Moussa ak Papa ak sëñ Ahmed sëñ am moom noonu si wét ba Baye Demba Baye Jël Mamoon ak sëñ Mamoon mu tey ak sëñ Papa ñu daal ñoo fi nekk di ñaan rek yéen waajur yi ku seetaan lii rek bu fekkee am nga benn njaboot boo fi mën a indi nga indi ko ñu am lu jéem def si ñoom rek bisimilah xanaa ñu tàmm si ñaar ba ñett si xale yi rek ñu ngi leen cee tàll tere alxuraan. ñu tuur si alxuraan tey bisimilah su ñu ngi sàpp nga wax ci kaw. bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuhal mudaththir fanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rijza fahjur wa la tamnun taksir wa li rabbika fasbir fa idha nuqira fi naquri fadhalika yawma'idhin yawmun 'asirun 'alal kafirina 'alayhim yasirun dharni wa man khalaqtu wahdan wa ja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhidan thumma yatma'u an azida kalla innahu kana yatiman hamidan thumma yaqulu sawdan innahu fakara wa qadara فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فهل إن هذا إلا سحر يسر إن هذا إلا قول بشر تصلي سحر وما أدراك ما سحر لا تقرأ ولا تسر. صدق الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مزمل قم الليل إلى الليل نصف أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناسية الليل هي أسرة القرآن مقبلا إن لك في الليل سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واتركهم قدرا جميلا وذنوا المكذبين أولي الهمة وما منهم قليلا إن الذين أنكروا وزينوا وترهم زوجة وقدام الأئمة يوم تنجو فيات الجبال وكان الجبال كسبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كأرسلنا إلى فرعون رسولا فعصي فرعون رسولا فأخذنا وأخذنا بنا فكيف تطاعون إن كفرتم من رسول لا نصيبا سماع منفطر به وهدوا كان هدوه مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. صدق الله عليه. xanaa ñu jox soxna Mame Diarra mu tari tuut tamit ci alxuraan soxna si bisimilah. بسم الله الرحمن الرحيم بديع الإنسان حين دون شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه سبيلا إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون إن من كأس كان مزاجه كفورا عينا يشربون بها عباد الله يفجرون تفجيرا. صدق الله العظيم. dangaa dese mokkal bu baax moo waral ñu jël projet bi ak xanaa ñu jox soxna ma ñu tari
tasawwur si xel. من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلم يا أيها الصبيان أين دعوني لا تستطيعوا في صبر وخنيف وتعليم وجود معكم استغنوا من الصبر فاستنجدوا به سوى وتلا الجام واجتنبوا مجالس الساعات يوم يتم بجدال الخير فاسموا إن تقوا من لا يسعى أمر مستقل حافظ الجام يدل سوى ورق لغدا يبقى الوفاء وكل من بعد كيف الجاي وقت الصغار يمن له إلى غدا جمس اشترى هجران وخير واحتفظ ولسجمن المقام ومتى كيف دعاء الذي لما هدها تفادنا من الله سيدنا محمد سيدنا بدو أو خاتم سوى بتوبتنا سوى بسل وإبال أبدو إلى الآخر من جوتي على فتامنا بكمال المثل حكم نزيل الخديل رابل لكم ين فتاكم الدنيا أم جيكول أدنى وأورا أقلا مخالهم من أفلو أن الدنيا أكثر waaw moom daanaka ni lii mooy liggéey di présent bi ngeen xale yoo xam ne ngeen commencé boole kenn bi mooy sëñ Moussa moom tamit commencé naa bu mu commencé yàgg léegi commencé naa boole sëñ xaaj moom tamit kasari ba ak soxna su mag si ñëpp rek ñooñu ñu daal nii la koy defee chaque jour di toll ci juróom-benn waxtu ba juróom-ñaar ba juróom-ñetti waxtu. Modou léegi bëgg na noo xam maanaam liggéey bi ni muy doxee bu fekkente ne am na ku bëgg a indi tout tànkam ci daara ji fan lay jaar ba mu ñëw ci daara ji ak at nga xam ne moom la ñuy tàmbalee jël xale yi fii ci daara ji. ah daara ji dañu ubbi nañ ko ngir jullit yëpp amul xaj ak seen ñoo ngi commencé jël si xale yi commencé am juróom-benn at jëm ko si la ñuy commencé xale ñu xool ñaar at ñu commencé ñaar at nga ñu fekkee ne egg ñu juróom-benn at ñu mën a taxaw rek ñu commencé fekkee ni egg woo ñu leen joxal la say waay yi ñu leen ñu xaar ba nga toll si juróom-benn at ñu doon ay ndaxte bëgguñu jël xale yoo xam ni duñ mën a seen bopp dara donc buñ demoon si wala duñ mën a seen bopp dara comme daanaka dañuy yokk coono looloo tax ñuy jël si commencé juróom-benn at ba commencé ku commencé xam ne bay mën a nga topp. njàng fi ci daara ji bu ñu demee ba ci kër yi lan ngay dénk waajur yi ñu mën leen a jàppale ci njàng mi. waaw nga ni sàq waajur saaru xale yi waññee ko ba si kër ñu leen di sant ñu leen ñaan leen ëllëg jàng li ngeen ñu doon liggéey bu ñu ñëwee ñu bàyyi leen rek seen naf su bakkan rek daanaka li nga bëggoon doo mën a day yàgg rek ñu nga namoon ci woon ndax doo duñ ko ndax les luñ leen jàng moom kër ga rek lañ ko mën a jàngee ñoom bañ takk ko ba def ko seen xel. waaw baax na léegi kon xam naa ñu bàyyi rek sëñ Modou mu def benn démonstration ci tout tànk yi naka lay jàngale xale yi fii ci daara ji bisimilah. waaw loolu daal ñoom jàng maa ngi yor mosulu mooy ana lan mooy sangu maa ngi yor mosulu maa ngi yor faraajo mosulu ana lan mooy faratay sangu faraajo mosulu faratay sangu arbaan ñeent la wala bi si njëkk mooy al niya nga yéen ak niyatu yéen al fawru nga gaaw ak dal ak boom jërëjëf bala bi mbooleem yaram tax li jameewante sax yu raf yi ak sa mbooleemu kanaw bopp wala xiyat yi ak sa kanaw sikki maa ngi yow faraajo ronsulu ana lan mooy faratay sangu faraajo ronsulu faratay sangu arbaxatu ñeent la ak niyatu ginnaaw bi da ngay yéene al fawru ak gaaw dal ak bopp jamiatul badani sa mbooloom yaram yëpp taxliilu jamihi safi nafsi nga xaajale sa karaw bopp yi wala xiyati ak sa karaw sikki loolu fahimtu noonu lañ koy defee sa saa bu ñu amee dusul awal ñu leen fàttali nag am nañ commencé nañ jàng yenn téere seen téere diine lu mel ni dusul awal bas ñoo ko commencé jàng ak tasootu sixaar ak xaj ak beneen téere ñaan ak xatul diine yi ولا يسرق اليسرى فذكر
معه الذكرى فيتذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الهدى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. kon de xanaa bu ko defee nu ñaanalante rek ci santit wax dëgg yàlla sëñ Modou ci liggéey bi ni ngeen ko gisee ak it kii nga xamante ni moo yore wàllu média yi te yitteem yëpp jëm ci liggéeyal ci Serigne Touba ñu koy wax sëñ Papa Mbengue moom sëñ Saliou. kon moom it yàlla na ci tasee ngërëmal sëñ Saliou. ndax wax dëgg yàlla jox na ko yitte lool. waaye damay wax ni lu ma xamante ni bii fu ma toll dinaa koy wax danaay wax ni lii ngeen gis nii tey jii tout tànk yi ñu di ko ci def damay nax ni warugar la ci bépp daayira ba nga xamante ni bii yaa ngi ci àdduna bi te yaakaar sëñ Touba te di ko liggéeyal kenn ku nekk war ngaa xam ni liggéeyal sëñ Touba nekkul que ni nan dajale addiya ji buñ jógee dem yóbbu ko daal di jàppaat suñu njàmbur wala ñu nekkaat ca tool yi ci yitte jamono ji damay gis ni sëñ Touba coonaam yépp mooy defar doomu aadama te yàlla rek tax ak képp ko nga xamante ni xeetu yonent bi la kon bu ko defee ñun ñi nga xam ne dañu di ay taalibe yàlla def ñu nekk ci bitim réew wala bu ñu nekkan sax ba biir réew ma war nañuy bàyyi xel daayira ba mbooloo moo nga xamante ni bii suñu borom boole na leen ñuy daje di liggéey sëñ Touba ñu fexe ba waajal tout tànk yi nga xamante ni ñoo war a sof ci ñoom ndax doomu aadama lépp lu mu sos bàyyi ko xel ni ab diir rek la cay am rawatina nag ñi nga xamante ni bii ñoo ñëw fii ci Europe ndax bu yàlla defee nga am fanweeri at ca fa nga dëkk jóge fa dem ci beneen réew dafa am fa fanweeri at war ngaa xam ni kon ci dundu doomu aadama ni mu baaxoo lu ca ëpp dem na kon ña nga xamante ni bi suñu borom def na ñu ganee fa àdduna war ngeen leen a waajal seen kemtalaay kattan ba buñ sofeete la ngeen fa bàyyi woon wala la ngeen fa soso bu ëllëgee ñu yóbbu ko fu faw xa fu ngeen ko bàyyi woon waaye buñ fi nekkee ba jóge fi tamit ñi nga xamante ni yàlla def na ñu fekk na fi wala ñu ganee fi àdduna waajaluñ leen it biñ fi jógee liñ fi sosan fu ñu ko bàyyi woon fa lañ koy fa lay yem te loolu dara jëru ko ci àdduna kon daayira yi nañ gën a joxaat yitte tout tànk yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci réew mi bépp daayira war ngaa mën a def jaayante goo nga xamante ni bii ña nga xam ne ñooy jëwriñi daayira ba waajal mboolem tout tànk yi fa nekk saytu leen ka nga xamante ni bii moo leen yore di leen saytu lépp loo nga xamante ni bii ay yitteem la ñu taxaw ca ña nga xam ne ñoo di ay tout tànk seeni wajur di ay membre bokk ca daayira ba ñuy jaayanteeg ñoom am ñu ñuy jëflanteeg ñoo nga xamante ni bii daañu man di waajal la nga xamante ni bii danay jëm ci seeni tout tànk ñu koy jëme ca koo kee ndax doomu aadama joo gis dafa am ay yitte kon képp koo nga xamante ni bii bëgg nga sa doom ñu taxawal la ca la nga xamante ni bii mooy la ca war ñu la koy defal ka nga xamante ni moo ca taxaw da ngay jéem a seet la di ay yitteen ci àdduna nga see def la nga man lépp ndax képp ku ci joxe sa doom ci bépp daara yu dul jeex boo demee day am lu ñu la ca war loolu bu weer dee nga dem di ko joxe kon bu ñu la joxe laajee sa doom fi barab di la ca defal la ca war lépp te laaju ñu la ca dërëm it war ngaa bàyyi xel ni ka koy jaayante kat mi ngi gitee àddunaam na nga ko amee kon bu ko defee daayira yi nañ gën a joxaat yitte tout tànk yi fépp fu fi daayira nekk ba ca Sénégal sax war na ñuy toog ba yàgg ñu sos benn daara boo nga xamante ni képp kuy membre daayira boobee bis boo amee tout tànk du fa nekk di livre danañ ko yóbbu ca daara ji ñu defar ko nañ war a defaree ab taalibe kon loolu ñu ngi koy fàttali ci mboolem taalibe yi ak fépp fu daayira mën a nekk nu gën a bàyyi xel tout tànk yi ñi nga xamante ni ñooy sof ci ñun ndax sëñ Mourtala mu baax mi daana ñëw fii di ñu ko wax ay yoon daana wax ni àdduna dara saxu fi kenn saxu fi waaye kenn ku ne na nga góorgóorlu ba bàyyi fi loo nga xamante ni bi da nga fi jóge lu yàgg mu nekkal la fi loolu nag buñ ko bëggee tout tànk yi nga xam ne ñoo war a sof ci mag ñi fi jiitu woon fokk ñu waajal leen ba buñ ñëwee mel ni taale bi war a mel te li ñu yoroon duñ ko yàq te li nga xamante ni bii moom la tubaab yi bëgg ci ñoom duñ ko am kon tey ñaan ñu mel na sëñ bi gënal na sëñ bi bëgg kon nag buñ ko bëggee fokk ñu jàpp ci te xam ni liggéey bi yitte yu bari la laaj mooy di daje di ko waxtaane di waajal ñi nga xamante ni bii ndax comme yàqkat yi dañoo xarañ lool te am yitte ñi nga xamante ni bii dañuy defar it war nañoo farlu lool te jox ko yitte kon yal nañ ci tasee ngërëmal sëñ Tuubaa yal na maam Cheikh a gàttal tout tànk yi yàlla na suñu borom mottali yéene ji ak yaakaar ji ci ñoom yàlla na seen i wajur ak seen sëriñ bi di leen saytu yépp it yàlla na suñu borom mottali seen yéene ci ñoom kon Baye Pape ñoo ngi lay gërëm bu baax sëñ Modou xanaa ngeen def ñaan rek bu ko defee ñu daal di yeewu ko xam naa ni des ci timis bi bëriwul tey ñaani daara ji daal moom noonu ngeen ko waxee rek moom daal bu mu sañan jullit yépp yëg ko te fii daje di waxtaane suñu diine lin amit nun ñu ñëw fii defar
kon yàlla nañu sëñ bi doolee dimbali bu baax a baax ak fépp fu daara mën a nekk te ñaan mbokki jullit yëpp it yàlla na suñu borom doolee dimbali te saxal ci ak taalibe barke Cheikh Ibra asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Xelcom audiovisuel